بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk jullit ñi, yéen ñi baaxoo di ñu topp ci suñu télé bu mag bii di Ndanknar TV, ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu islam muy jàmm ak yërmande ak barke. yal nañ ko yàlla boole defal ñu ñëpp. jàmm nag ci jamono ji soxla nañ, yërmande soxla nañ ko, barke soxla nañ, ndax li nga xamante ni mooy ay di jàmbat ñu koy dégg ci jamono ji. te képp koo xamante ni yaa ngi déglu te dalagu la, yàlla na la ci dégg doy. képp koo xamante ni tamit yàlla natt bi teg na la ko, yàlla na ko teg te yal nañ ko yàlla génneel ci àdduna bi. di leen ndokkeel tamit ci weeru koor bi nga xamante ni ci lañu toll. dañu nekk ci njëlbeenu koor bi, waaye ci fukki fan yi yëpp muy fukki fan yërmande. yal nañu yàlla boole defal ñu yërëm, teggil ñu natt bi nga xamante ni tamit moo tegu suñu kaw. yal nañu ko yàlla teggil, ndax ci yërmande ak yàlla rek la mën a teggil. waaye yal nañu yàlla subhanahu wa taala tamit defal njëggal nga xamante ni mooy fukki fan yi digg doomu yi nekk ci digg bi. yal nañ ci yàlla defal njëggal, jéggal ñu suñuy bàkkaar yëpp, jéggal ñu suñuy jumb. waaye yal nañu yàlla goreel ci safara ba nga xamante ni bu ëllëgee ñun ñëpp ñu bokk ànd bu biir àjjana. yal nañ ko yàlla subhanahu wa taala boole defal. di tàmbali suñu nuyoo, di nuyu suñuy kilifa yi nga xamante ni ñooñu bokk njaboote. njaboot nag muy def dara da ci war a ànd ak ñaanu kilifaam. ñoo ngi sax ci ñoom ñaan ngir suñu mbir mii nga xamante ni mooy Ndanknar TV mën a dox ci li nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. kon ñuy tàmbalee ci xalif général Khadria di ki nga xamante ni mooy Cheikh Al Bekkay ibnu Cheikh Al Bekkay ibnu Cheikh Mouhamed Kounta ibnu Cheikh Al Bounama. ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal wér ak gudd fan. di ñaanal tamit rakkam ji nga xamante ni moom la bàyyi ca dëkk maamam ba muy Ndanknar di suñu baay Cheikh Mouhamed Mahfouz Kounta. ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla may ko wér gu yaram ak gudd fan. di nuyu nag mbooleem seeni waa Ndànk, yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxol imaamu raati muy Serigne Bouna Imaam mu jottali ko ñëpp. waaye di nuyu tamit fépp foo xamante ni ëttub maam Cheikh Bounama la te Kounta di fa yeewoo, ñu ngi lay nuyu. moo xam Njaasaan la, moo xam fi nga xamante ni bu yett la, war a Ndeer, war a Sanc Buuna ba ca Caryaaka ak fi nga xamante ni mooy Kamataan. di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. ñu del si waat tey jii di fas yéene njàngale boo xamante ni moo ngi jëm ci diine. diine nag buñ ko waxee dafa am ay xaaj yoo xamante ni moo koy ëmb. xaaj yooyu di ko ëmb buñ xoolee ñetti xaaj la. muy bu ñu waxee ad diin dañuy wax al islaam, li nga xamante ni mooy imaan ak li nga xamante ni mooy ihsaan. bu ñu waxee islaam nag, islaam tamit dafa am loo xamante ni ay xaaj yu mu xaajoo. si biir xaaj yooyu mu xaajoo ñu jël ci benn pàcc pour waxtaan ak yéen ci seen émission bii nga xamante ni ñoo ngi ko tuddee benn téere ci téere Cheikh Sidi Maxtaar Kunti yu muy Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayatu tullaab. muy wax nag ci wàllu fiq. boo xoolee bu ñu nee arkaanul islam dañ naa lan xamsun, juróomi ponk la, juróomi farata la. ba ca njëkk muy ñaari baati seede yi. loolu boo demee ci gëstukat yi dañuy wax ni ahlu tawxiid ñoom ñooy ulamaa tawxiid, ñoom ñooy yittewoo ñaari baati seede yi, ñoom ñooy gëstu ci loolu. ndax baatu seede bi nga wax muy laa ilaha illa allah muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy maanaa ga kay mën a jóge nga mën ko gëm jëfandikoo ko ngir nga am kennal yàlla ci melokaan yi ak turamam yi, loolu ak jëmmam bi muy zaatam. waaye buñ jëlee li nga xamante ni mooy julli
woor comme gi ñu toll joxe asaka ak màkka loolu la ñuy wax fiqh loolu nag fuqaha yi ñoo ciy gëstu fiqh boobu fuqaha yi dañ ko xaaj ñaari xaaj bu ci njëkk di li nga xamante ni mooy xaaj bi ñuy wax fiqhul ibadat beneen ñaareelu xaaj bi di fiqhul muamalat fiqhul ibadat mooy julli joxe asaka aji makka ak woor yu mel noonu le lépp lu ci aju loolu mooy fiqh bi nga xamante ni moom la ñuy xamee ni ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala fiqhul muamalat mooy fiqh bi nga xamante ni moom la ñuy jëflante suñu biir ca la sëy di dugg ca la jënd ak jaay di dugg ca la nga xamante ni mooy lépp lu ñuy jëflante rek ci diggante doomi aadama rek jullit beeg moroomu jullitam jullit beeg ku dul jullit islam dala koy jàngal moom la koy jàngal fiqhul muamalat lu tax ñu indi loolu ngir wan leen ni doomi aadama ni dundam mënul ñàkk ñu xam lan mooy fiqh moo taxoon alquran ñenn ci ay saxaaba bu yonent bi doon musa dem xare da leen di may ngànt ngir ñoom ñu yittewoo li nga xamante ni mooy fiqh alquran wax ko ni li yatafaqahu fi diin ñooñu kat dañ leen di bàyyi ngir ñuy gëstu seen wàllu diine ndax li yunzira qawmahum iza rajaw dañuy bu ñu delloo nag ñooy waar seeni nit delloo leen xamal leen li nga xam mooy diine ji bu ko defee diine ji mën a nekk loo xamante ni luy lew la kon fuqaha yi mënuñu fi ñàkk te am nañu doye bu mag a mag ci li nga xamante ni mooy diine ji ci loolu la boroom xam-xam yi jug gëstu ci wàllu fiqh bind ay téere tàmbalee ko ca ña nga xamante ni mooy mazahibul arbaa ñu koy wax aimatul ulama dégg nga aimatul arbaa muy ñeenti imaam yooyu muy Malik ak ki nga xamante ni Malik ak ki nga xamante ni mooy Abu Hanifa ak Ahmed ibn Hanbal ak imaamu Shafii ñu ko loolu la ñuy wax mazahibul arbaa ci mazahibul arbaa yooyu nag Cheikh Sidil Makhtar yàlla dogal mu jël li nga xamante ni mooy mazhabu Malik nekk mazhabu Malikiya di ko doxal ci la bind nag téere bii nga xamante ni moom la ñu bëgg a def dars insha allahu taala muy Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayati tullab bu ko defee loolu lañ doon ñëw rek pour présenter leen ko pour bu ko defee ngeen mën a xam lan mooy suñu émission bi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a waaj te émission boobu insha allahu taala fekki fan ñu jël si daal di leen leeralal kan mooy Cheikh Sidil Makhtar muy auteur bi bind téere bi ak nag nan la fas yéene doxalee loolu ba ni ñu duggee ci li nga xamante ni mooy dars yi kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa ila liqa